tuddu fal sidi jànge akol fal Mbakke a'uuzu billahi saytaanir rajiim bismillahirrahmanirrahim a'uuzu billahi saytaanir a'uuzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil nas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Masyaallah. Masyaallah. Al-ilmu hadis sallallahu alaihi wasallam yalan tayalluzi nadana walin tasikhuni nilwil mereka para matalla ta'ala wabarakatuh. Mari sudah yang macam janji ekor dan Fal Mbakke a'uuzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul malikin nas ilahin min syarri waswasil nas allazi fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Masyaallah. Aywa hadis qala Rasulullah warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mantudu Rahman Alfa jange ekol sering Fal Mbakke a'uuzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Masyaallah. Hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kaya butet bidafawakne sumuore kasewa denenwer. Aywa kon Modou nga jàngal ñu Alquran. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayatul Hurjah. Syaitanir rajim. Bismillah
ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masha Allah, tabarakallah. Aywa, hadith. Qala Rasulullahi wasallama nenenta Yàlla bu sedd bi dafa wax ne ala yenu xam-xam nuurun aleela. Masha Allah. Daara ji mi ngi ciy bénéficié wu baax a baax kon kooku jaadu na yell na ci bis bu mel nii ñu sargal ko waaye biral ko ak cant ndax xam ngeen ne loolu borom bi moo ko bëgg ndax yàlla sax dafa wax ab yonentam ne ko del wax sama yu baax fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. su ko defee kon loolu dafa mat ñu koy préciser di ko leeral ndax lu baax daal lu baax rek la wax gi nag ak cant la moo tax ñu koy biral noonu di la yóbbante kàdduy cant ak ngërëm ci soxna Fatou Bakhoum wax dëgg yàlla ci taxawaayam bu am solo ak nim jàppe daara ji bu ngeen gisee baaf bi ni mu yànjee da cee sóob ay loxoom bu baax a baax mbokk yi ci lépp lu mën a doon ba ci ay fees yàlla xam na loolu kon ku mel noonu dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax muy soxna Fatou Bakhoum soxna Ndey Fatou Diagne moo koy jox noonu li nga xam ne moom mooy ab neexalam ñu tàcc ko bu baax a baax mbokk yi nañu ma ko tàccul tabarakallah. jërëjëf mi ngi noonu kon ñu woo firqaw tawxiid ay bismillah ak ay kàddu cant waaw mën na nekk taxawal noonu moom da nga war a wax lu bari sax nag ndax soxna Fatou yëg nañu lu baax li muy def. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di fi taxawal soxna Fatou Bakhoum taalibeeb ji di borom Baxdaad bi bàjjeni daara ji muy sant nag sëñ Omar Diop sant goo xam ne am na commencement waaye xamuñu fan lay yam ñu ñaan yàlla nag at mu dikk dàq at ma ca des barke sëñ Touba. yàlla nag jaam day kii yàlla mooy dogal mais dafa naroon a teew mais doomu magam moo wàññeeku ak doomu nijaayam nettuñ ko kenn loolu tax mu dem waaye dafa mu toogee fii loo xam ne nii manqué na rek bu soobee yàlla da koy def ba mu baax loolu la bëggoon waaye nag jaam pexe yàlla ak dogal di sant nag Baye Omar Diop mii nag mënuñu ko fay suñu màggal gii heure bu commencé la man ak la mën lépp la jey def wóor na Sëriñ Tuubaa bari ki démb ci mu ci màggal si am doxaadir gii leer na ñëpp kon yow yaa na la yàlla dem ba nga am ay daara tamit lu gën ci yow taxaw nga parents élèves yi taxaw nga xale yi ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm kontaan nañ barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi ci kàddu gi Fatou Bakhoum mooy ñu yónni ci Baye Omar mii di ko sant di ko gërëm di wax ne lii mu yónnee na Baye Omar fukki sées nee na moom bu xamoon li baax ci daara ji chaque jour moo koy indi ndax jaral na ko ndax moom mooy yaayu daara ji moom lañ ko tudde nee na li ko jàpp mooy càmmiñam la doomam gaañu moo tax dikkul waaye su fekkul woon loolu moom mooy dikk mooy teewal boppam mooy waxal boppam ndax nee na fay xasan ko wokk ko xam nee na moom bu sañoon lépp loo xam ne li ñuy def ci daara ji rek moom moo koy indil boppam ba du ci sas Baye Omar dara lépp moo koy defal boppam ndax cër dafa foor te Baye Omar doo koo bëgg lépp lu mu jàpp rek Baye Omar a nga ca Baye Omar a nga ca bu wet gi Baye Omar a nga ca bu dee wet gi Baye Omar a nga ca kon nag su ko sañoon moom bu sañoon daara ji ci daara ji lay commencé ci lay jeexale wax dëgg yàlla sant nañ gërëm nañ xam nga ñun liñ wax sax bu dikkoon mooy gën a neex ngeen tàcc ma leen bu baax a baax ñoom ñoo fi teewal soxna Fatou Bakhoum te soxna Fatou Bakhoum kat mbokk yi jëfam ñi ngi koy yëg bu baax a baax ci daara ji te yaakaar naa ne lu mu def
ñun la ko defal naam waaye yéen parents d'élèves bi la ko defal ndax ñun ñoo séq daara ji te bu yàlla dogalee teewul yeble ay ndaw yu mat ndaw comme di ko soxna si waxee moo ci nekk dafa am ngànt raison pour laquelle moo tax ñëwul kon ñu koy sant bu baax a baax di leen yóbbante ay kàddu cant ak ngërëm ci moom yëg nañ lu baax lim nekk ci daara ji saa bu geesoo gis ko ci fànn bu mu mën a doon ci poosam ci xalaatam ci alalam kon nag ngeen seedal ni ko loolu ne ko jëf ju baax a mel noonu del jëf lu baax mais bul xam fu ñu koy waxee kon loolu rek la fi nekk ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko bàyyi ak sangam bu tedd ba sëñ. Asalaamaaleykum soxna yi. waaleykum salaam soxna ma Assa. dama leen a bëggoon laaj buñ faatoo lan la ñuy laaj seen biir bàmmeel. jërëjëf soxna ma Assa laaj bi am na solo. ma rabbuka kan mooy seen borom. Allahu rabbi yàlla mooy seen borom. ma diinuka lan mooy seen diine. wal islaamu islaam diine mooy sunu diine. ma biyuka kan mooy seen yeneen toog. wa saydina seen sang ba Muhammadin Muhammad nabi mooy seen yeneen toog. ma kitaabuka lan mooy seen téere. wa alxuraani alxuraan alkarim aji tedd la kitaab bi mooy sunu téere. tabarakallah loolu mooy tawxiid mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax ndax dañuy wax ne ku nekk di nga am rencontre boobu ak malaaka yi daañu la laaj kan mooy sa borom daañu la laaj kan mooy sa yonent daañu la laaj lan mooy sa diine waaye dinañ la laaj lan mooy sa téere kon loolu la xale yi doon wax ci seen prestation bu am solo boobu noonu. aywa. ala rasulillahi alayhi salaam lente al tuteeg bi la fa wax ne duumu wólle te si dini luwel. macha allah. ana Mam Mbakke na ñëw joxal na ko kadoom. Mam Mbakke na ñëw joxal na ko kadoom ma woo Mam ñaan maam. soxna Maam Kébé di jànge a'uuzu billaahi minash shaytaani alam tara kayfa rabbuka af'ala bil fiili anaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmiihim bi hijaaratin min sijjiil faj'alnahum ka'asfin ma'kuulin ana saafasat ina imaani bokk na si gëm yàlla. macha allah waaye tàccu lu ko baax a baax waaye. ayca mu delluwaat place am. laay taaya wa barakatuhu. maa ngi tudd Awa di jànge école Sëriñ Fallu Mbakke. A'uuzu billahi mina saytaane rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masya Allah. Hadis Bapak. As-salam khala Rasulullah sallama ente ya lafzat dafa wakne sumuwayan dasehun dinenule angi fusine nama jàpp bay jàpp lan ngay wax damay raxas sama ñaari loxo ba sa tikk njara ya ñetti yoon gàllax ndiku ñetti yoon farax ndiku ñetti yoon raxas sama xar kanam ñetti yoon raxas sama loxo ndeyjoor ba sa tikk njara ya ñetti yoon raxas sama loxo càmmoñ ba sa tikk njara ya ñetti yoon masal sama bopp benn yoon raxas sama nopp biir ak biti ñaari yoon raxas sama tànk ndeyjoor commencé ko ci baaraam bu mag bi ba ci baaraam bu ndaw bi raxas kaw tànk bi ak ginnaaw tànk bi raxas sama tànk càmmoñ commencé ko ci baaraam bu mag bi ba ci baaraam bu ndaw bi raxas kaw tànk bi ak ginnaaw tànk bi boo jàppee ba pare lan ngay wax dama naan ashadu an laa ilaaha illallahu wahdahu laa sharika lahu wa ashadu anna muhammadan seydana muhammad abduhu ab jaamam la wa rasuluhu tandawam la allahumma inni naka allahumma ij'alni yan nang ma def minat tawaabiina si way tuubi waj'alni yan nang ma def minal mutatahhariina si way laabi. Masya Allah, ngeen tàcc ma leen baax a baax a baax. Am na solo. jërëjëf Sëriñ Tuuba. jërëjëf mi ngi noonu jar na sant mbokk yi kooku mooy Ahmadou borom jàkkay géej gi kenn du moom. aywa kon damay woo ay mbokk yoo xam ne élèves bi maa tudd Soxna Mati Fall di jànge école Sëriñ Fallu Mbakke. A'uuzu billaahi mina saytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Soxna Mati Fall di jànge école Sëriñ Fallu Mbakke. A'uuzu billaahi mina saytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi tedd ba fa wax ne soo moo wooree asiroo dina wér. Masha Allah
nañ ma wool soxna Awa Diop mooy jox Mati Fall cadeau bi. Awa Diop anamu Awa Diop ñëwal joxal ñu cadeau bi Mati Fall. Awa yow it jëf na jëf ju am solo ci école bi mbokk yi ndax dafa gis ne école bi dafa nekk ci benn mission boo xam ne mi ngi koy mëne soxla na ay matériel rawatina wàllu audiovisuel ndax foofu la àddina tollu moo tax moom mii di soxna Awa Diop mu jënd benn drone mbokk yi drone laa wax drone mooy xeeti caméra yooyu nga xam ne day naaw jagleel ko école bi ndax gis na li école bi liggéey ci wàllu woowu moom it mu xam ne fi jamono toll soxla ñu loolu tax mu jëf-jëf jooju kon soxna Awa ñu ngi lay sant yow it di la gërëm naam ñoo bokk lépp waaye teewul nag boo defee lu baax dañ koy wax fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu la yàlla waxoon ab yonenteem ne ko del wax sama yu baax mi ngi noonu kon ma woo Fallou Diallo mu ñëw jàngal ñu alquran tawxiid bi waaw woowoon naa leen anañu d'accord ajwa kon tawxiid bi nañ ñëw gaaw bu noppee ma woo Fallou Diallo ay bismillah bu gaaw tuuti ñi war a tawxiid bi Masha Allah al ilmu hadis hala sallallahu alaihi wasallam ente yàlla bu sedd bi dafa wax ne suumu waane teseo inere Masha Allah Baye Dam na ñëw joxal ñu kadoom Baye Dam Baye Dam joxal noo kado bi tabarakallah mi ngi noonu mbokk yi xam ngeen ne Baye Omar bu xewlee lu bari day feeñ ndax li gën a am solo ci nit moom la def mooy jël ñëpp rek xajoo te muy lu am solo mbokk yi kon ma woo Baye Abdou Sey ana Baye Abdou Baye Abdou Sey lañ de d'accord Baye Abdou Sey bu ñëwee def ñuy jàngal xul a'uuzu bi rabbin naas jàngal nu xadiis al ilmu nuur ay bismillah Baye Abdou. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. waaw xol baa tooy wallaay ndeysaan wallaay ndànk rek waaw ndànk rek a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillah
مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Masya Allah. Wallaay aca xaala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla jekk bi dafa wax ana xam-xam muurul Allah. Masya Allah. Masya Allah jërëjëf tari bi neex na. Ana Ndey Jenn moo koy jox kadoom. Ndey Jenn moo koy jox ab kadoom. Oustaz Abdoulaye Xuma. Oustaz Abdoulaye Xuma ñëw na. Mi ngi ànd ak le directeur Ibrahima Ndiaye. Directeur école Al Humma. Mi ngi ànd ak Seyda Amina mu baax mu sëy réew maa ngi lay nuyu. Masha Allah. ñi ngi noonu di soog a yegg si le directeur Ibrahima Ndiaye directeur école Al Himma ñëw na bi muy ñëw mi ngi ànd ak Abdoulaye Xuma waaye bi muy ñëw mi ngi ànd ak Seyda Amina mi ngi noonu kon ma woo Ibrahima sama goro ba woon mi ngi noonu aywa mama fekk ana mama fekk mama ñëwal aywa defaral ko Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa ngi tudd Soxna Massène di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'uuzu billaahi minas saytaanir rajiim. Bismillaahi rahmaanir rahiim. Qul huwallaahu ahadun Allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Masya Allah. Hadis Hara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne anna saafatu set minal imaani bokk na ci gëm Yàlla. waaw tàccu leen ma ko baax a baax waay Masya Allah jërëjëf kon dañuy ñëw ak yéen nag mbokk ci siiratu Cheikh Ahmadou Bamba góor ñi war a def maa ngi tudd Marazilo di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'uuzu billaahi rahmaanir rahiim. Bismillaahi rahmaanir rahiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaatal lahabi wa imra'atuhu hammaalatu katabin fi jiidihaa
hablum min masad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yenente Yàlla bu tedd dafa wax ne suumu wooreen tasewu ni ngeen wér. macha allah soxna Xadi Silla rahmatullahi taala wa barakatuhu. man maa ngi tudd Baye Sidi Ndaw di jànge école Salim Fallu Mbàkke. a'uuzu billahi minas saytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba. sayaslaa naaran zaatal lahabi wa imra'atuhu hammaalatal hatabi fi jiidihaa hablum min masadin. qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yonente Yàlla bu tedd dafa wax ne anna saafatu set minal imaani bokk na ci gëm Yàlla. macha allah tàccul ñu ko baax a baax waay nee na fet bokk na ci gëm yàlla. di woo Kiné Thiam mu joxal ma ko kadoom. soxna Kiné Thiam ana mu ñëw na. soxna Kiné ñëwal joxal ñu kado bi ki nga xam ne mooy Baye Sidi Ndaw. Baye Sidi Ndaw aywa ma woo Serigne Saliou Gaye. Serigne Saliou Gaye sëñ Saliou Gaye nañ ma ko tàccul baax a baax. ana soppee Serigne Saliou yi ana soppee Serigne Saliou yi aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Serigne Saliou Gaye di jànge école Salim Fallu Mbàkke. a'uuzu billaahi minas saytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. qul a'uuzu birabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil khannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jannati wan naas. qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yonente Yàlla bi dafa wax ne suumu woor leen te soo dineen wel. macha allah suumu tatixu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen woor ndax koor kat yiw wu bari mi ngi ci waaye it wér gi yaram mi ngi ci mi ngi noonu kon ndekee koor du xiif ak mar rek waaye làmboo na wér gi yaram kon damay woo maam Mbacke Ndiaye mu joxal ñu ko kadoom. xam ngeen ne fii ku tari boo wàcce lañu lay jox kadoom yàlla xam na loolu nun noonu lañu def ah ajaratu bismillah waaw waaw loolu yàlla na yaay booy loolu yàlla na dëgg la waxal la wax la ko mën a wax masha Allah da ngay xool lii rek damay jóg ajaratu ko la Njaay nee na
ajaratu Kolle Njaay mu baax mi nee na dafa bëgg a jox kado yaayu Baay Omar Diop maa assa nee na sunuy nopp waaw yell na lii la koy jox ajaratu ko waaye tàccu leen lii waaye mbokk yi ajaratu Kolle Njaay mu baax mi lii la def jërëjëf ajaratu Kolle Njaay mu baax mi taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall nee naa ko sa sang bu tedd ba day lim ma defal ci mbaax ci réew mii du jeex moo ma njëkk a may kër sangam bu tedd ba Serigne Cheikh Ndigal Fall moo ma njëkk a dox ñeenti borno moo ma njëkk a yéegal avion keroog bi ñuy dem Mauritanie ñoo àndoon ba ñuy dem Maroc ñoo àndoon ba ñuy dem Turquie ñoo àndoon mu jox ma xaalis bu bari yàlla xam na loolu moo tax kon yow moom nii nga mën a mel ndax bu ñuy wax tabe bu ñuy wax mbaax sëñ Cheikh Ndigal Fall ko moom waaye nag da koo jële ca sangam bu tedd ba muy Serigne Mbacke Soxna Lo mu jële ko ci sangam bu tedd ba Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma borom naas te waykat ba dane woon bu Cheikh màggee léegi yabel jeex da ngay xool lii rek moo tax bëgguma wax ci moom parce que su ma waxee ci moom lim yor lépp la may jox ajaratu doy na waa doy na demal toog waaye tàccu leen lii noppi naa waxatuma te yàlla xam na ne day nii mu koy defee noonu la ko sëñ Cheikh Ndigal Fall defee billaay wallaay damaa mas a woo ma ñëw mu jox ma enveloppe boo xam ne man tudd Sëñ Fallu Mbàkke ci jànge école Sëñ Fallu Mbàkke maasara laay mina seytaane rajiim bismillaahi rahmaani rahiim tabat yadaa وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم انت يالله تبير فواحنا suumu woor leen tateewoo di neen wér tabarakallah suumu tafixu woor leen di ngeen wér kon ma woo Mama Diop Thiam ci suratu Ixlaas Mama Diop Thiam d'accord Awa Ñang nañu joxal ñu ko kadoom Awa soxna Hawa Ñang nañu joxal ñu ko kadoom Mama Diop Thiam mooy jàng qul wallahu ahad bismillah assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Manjove di jànge école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billahi minas saytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim qul huwa
صمد لم يلد ولم يولد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يننت يلا بسد بدفع sumu wale tasihah dengan we ala Rasulullah Masya Allah jërëjëf Mama Diop Thiam Baye Cheikh Seck la ñuy woo bu noppee xale yi ñëw ak ñun ci siiratu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye balaa boobu Baye Cheikh Seck moo ñu jàngal alquran suratul fatiha alquran suratul fatiha la ñuy jàngal anamu ana Baye Cheikh Seck Baye Cheikh ñëwal dañ ma ko tàccul waaye tàccul leen ma ko tàccul xubbu Baye Cheikh mu jàngal ñu alquran. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Man tudd Baye Cheikh Seck mi jànge école Sëñ Fallu Mbàkke. A'uuzu billaahi mina saytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaatan lahabi wa amra'atuhu hammaalatul hatabi fi jiidiha hablum min masad. Tabbat yadaa qala Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ana ilmu xam-xam nuurun ab leer la. Masha Allah waaye tàccu leen ma ko waay kooku mooy Baye Cheikh Seck. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Farala Jaan jànge école Sëñ Fallu Mbàkke. A'uuzu billaahi mina saytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad Allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qala Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent Yàlla wa tedd wa baax ne suumu mooy leen tasihu dinañu. Masha Allah aywa ñu woo Sëñ Xaadim Diop mu joxal ñu ko kadoom Sëñ Xaadim Diop ñëwal gaaw. A'uuzu birabbinas maalikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne suumu wooree tase woori nen wér. Masha Allah ngay tàcc ko baax a baax a baax
ñu woo ku koy jox kadoom papa ñëwal jox ko kadoom. maam Asta Kunju mooy ñëw. maam Asta Kunju Kunja waaw Kunja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mai tuduh Soxna Massa Kunja di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran satal lahabi wa amra'atuhu hammalatuh hatabi fi jidha hablun min masadi hala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yenenti Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ala ilmu xam-xam nuurun ak leer la. Masha Allah ngay taj bu baax a baax ba nga mas kunja mi ngi noonu. Mouhamad Fadal Diop mooy ñëw. Mouhamad Fadal Diop bu ñëwee dañuy jàngal alquran sourate Tabbat ay bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Soxna Kumba Sey ñëwal jox kado bi. Mana tudu Uluwayo jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zatal lahab wa amra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd la wax ne suumu looleen patient dina wér. Masha Allah ngay taj ko baax a baax a baax. Maasa Njaay moo ko jox kadoom wala ay Maasa ñëwal joxal ko kado bi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana tudu Soxna Mamsay di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
sabba ma aghna anhu malahu wa ma kasaba sayasla naran satallahwi wa amla'atahu hammalatul hatawi wa amra'atahu hammalatul hatawi fi jidha hablum min masadi sadaqallahu azim. Masha Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yenente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne suumul walla tasamoo dineen wér. Masha Allah. Suumu tasihu. Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. maa ngi tudd Soxna Amy Koundia di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'uuzu billaahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabi wa amra'atahu hammalatul hatabi fi jidha hablum min masadi. Hada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yenente Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ana saafatu set minal imaani bokk na ci gëm Yàlla. Masha Allah. Jërëjëf. Set bokk na ci gëm Yàlla mbokk yi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. maa ngi tudd Fallou Thiam di jànge école Serigne Fallou Mbacké. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Waylun likulli humazatin lumaza allazi jama'a maalan wa addada yahsabu anna maalahu wa akhlada kallaa layunbazanna fil hutama wa ma adraaka mal hutama naarullahi al-muuqada allati tattali'u alal af'ida alayhim muusada fi amadin maddada. Qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ñenentu Yàlla bu tedd bi dafa wax ne ittaqillaha ragalal Yàlla haysuma kunta foo mën a nekk. Masha Allah.